أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di ziar ñëpp di baalu xaq ñëpp di leen ko baal di ñaan yàlla suñu borom bu boole ñu baal ñun ñëpp lu ko defee seen mbokk la Mouhamed Fadal Gueye Touba ñëwaat ak yéen ci téere boobu tudd Garabu Touba te sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim sunu sëriñ def ko di ci leeral waxi sëriñ Touba yi ñu ñëwoon ak yéen nag ci xaaj bu njëkk bi muy épisode 1 tey ñu ñëwaat ak yéen ci xaaju ñaareel noonu lañ koy defee ak yéen ba mu jeex insha allahu taala ñuy fàttaliwaat rek ne képp ku ci jot na ko tasaare li wajhillah Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na boole nit ak nit mësta soppi sama itti wér na xëy na daa bëgg a xamle ne jëfewul ci moom wallahu aalam Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na ba ma demagul ci géej gi boole nit ak mbooloo moo ma gën a yomb julli rakka moo ma gën a yomb julli ñaar rakka Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na ba ma demagul ci géej gi boole nit ak mbooloo moo ma gën a yomb julli ñaar rakka siiw na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na tubaab bi yilif tubaab yëpp te benn yilifu ko mën nañu ko woo ci benn buux naan ci gimiñ ci kafe googu xam ne dañ koo waajal balaa lekkati wala mu naan daa dikk laxasaayu fii di def li yéen di def ni ngeen def waaye du ma ko def ndax fekk na lislaam tëkku leen mu noppi loolu dañuy xam le ne sëriñ bi lu mu bëgg mu am bu ko neexee jaare ko ci kafe wala leneen lu ko neex wallahu aalam Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na fa ma jëlee buur siin tënk ku baax mosu fa dëkk tànk ku baax mosu fa dëkk wala fa ma jëlee buur siin tànk ku baax mosu fa dëkk li ko waral daa yónni ku ñuy wax Abdul Xaadir Xaydara jox ko fas wu amul morom bu tudd jaxaaw ne ko neel sëriñ bi sama bopp laa am ak fas woowu ak seen jox naa ko lépp àdduna ak àllaaxira keroog Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na sëriñ bu tudd mabba loolu la doon wut fa siin ba des fa waaye bu saa taxawee danaa ko teg ci kaw buur yëpp wér na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na ku ma def may yàlla bu saa taxawee saa yomal xam la jublu ma def la ni yàlla di def jàmm bu mu gërëm ku ma def may yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bu saa taxawee ma def la ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di def saxaaba bu mu gërëm ku ma def may wali bu saa taxawee ma def la ni wali yu di def taalibeem bu mu gërëm fa aynama tawallu fa sama wajhullah am na ku doon wax ak Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu ne ko ginnaaw bu yàlla wayee ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam sëriñ bi ne ko diglu ñooñu nga wax bu ñu wéyee duñu ma fa baax nga di ma fa bu fekk ni wér na nettali bi indi woon naa ko waaye waxin bi ak ñi muy jógee mooy wuute wallahu aalam sëriñ Ahmadu Kumba Ture radiallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu yàlla soxla lu ma ko dara lu mu am baye boo mu jël man yow rek laa soxlaa li nga am rek ci laa bëgg Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu ne ko tey boo ko soxlaalu dara du la jariñ dara ndax ba mu la bindee dalaa yebal fi bërëb kon nag bërëb boobee na la doy wér na lii indi woon naa ko daa am tuuti wuute ci waxin moo tax ma indiwaat ko mel na ne benn la ak ba ma indi woon ndax ci wax ji kenn la lii dañuy fàttali ma yuti rasula faqad ataa Allah wallahu aalam am na bis Sëriñ Mbay Sarr radiyallahu taala anhu di wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu yàlla ba am naar bu laaj sëriñ bi lii lu mu doon Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu laaj Mamar Mbay radiyallahu taala anhu ne ko ndox def ko suukar su bari bàyyi ko ba mu yàgg mu yëngal ko tànk ca jox naar ba mu naan lu bari Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu ne ko loolu nga naan lu mu doon mu ne ko ndox sëriñ bi ne ko ak lan mu ne ko ak suukar sëriñ bi ne ko mën nga leen a tàqale mu ne ko déedéet sëriñ bi ne ko tàqale ndox mi ak suukar si moo gën a yomb tàqale ma kooku Babacar Sarr di wax wér na am na bis itam sëriñ Babacar Sarr radiyallahu taala anhu di ko wax yàlla am naar laaj ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu sëriñ bi ne ko war na koo wax ndax lu mu am ci yàlla maa ko jox wér na kon bu ko defee xam naa dañuy mag foofu yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ngeen xaar beneen épisode bi wala beneen partie bi ñëwaat ci yéen di leen ñaan rek li leen daan ñaan mooy ngeen partage ko bu gën a yaatu ndax ñëpp jariñ bi ndax mbirum Sëriñ Tuubaa ñëpp dañ cee war a jariñ seen mbokk la Fadal Gueye Touba mu doon taxawee ci kàddu gi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu